bakkan tonno dal dina jamm seen chaîne na YouTube rew mi net ab xibar gannaaw biñ leen nuyo ñu dal di koy doré ci benen accident bo xamanteni dañ nay am ni ki tay jilé ci ab circulation bi yon nak mu nek ab bisu tata bo xamne rek kon dafa dal di akep vers 14h fofé ci rond-point MG buñ sukkundiko nak suñ ay natango di sene news ñom ñi lé kon ñu dal di xamliñ rek bilan provisoire bi dañ nay nek ben femme bo xamanteni dañ nay si ñak bakkanam ci nak noné tamit ñu dal di si am ñaar fuk ak ñent ñu xamanteni dañ nañ ci jëlé ay gañu ñu daal di xamni rek DC mom dañ nañ ci jëlé ay gañu yu metti tax na kon wasapeur pompier dañ nañu jël en charge yu yilé blessé ngir nak kon ñu daal di rawalé fofé rek ci hôpital nek kon bobulé accident bi nga xamanteni rek dañ nañ koy néméku tay jëlé ci rond-point MG ci bobulé tata bi nga xamné rek kon dañ na fay daanu niki tay jëlé ba tay ñu daal di wënd ak yeen ci xibaar yi di xibaar bu tiss lool bu am nak fofé ci Sandiara nek ab élève bi nga xamanteni dañ nañ koy fat mom bi lekone mu do ru yo ci tour maliko puy nekone élève en classe de seconde mom bi lekone mu doona jangé fofé ci lycée bu Sandiara buñ sukkundiko nek suñu ay xabar ñu ngay xamni rek dañ ko fat par bar réel lolé kon mu amone liki dembu ci goudi mom élève bobu lekone gannaaw bi nga xamanteni rek dal di won na gis ab auto mu doona tak bobu le auto nak mu nekone ab auto de ko ndam ba taxone nak mom mi le di maliko puy mu jugone rek kon yema fay tak bobu le way nak malheureusement bobu le borom auto rek def ko da di fogon app satch ba tax rek mu daldi tirer app bal ci kowam mom le kon dimbali ko puy mu daldi foye jare ñak bakkanam ki nga xamanteni rek kon moko tirer bobule abar wa gendarmerie dañ nañ koy tek loxo mom malik puy mom le nekkon élève ñu daldi ko yobbu ci morgue ba tax na kon élève yi nga xamanteni ño nek fofilé ci lycée bu Sandiara mer bu foot lañ def jamono jilé ba tax na kon niki tay jilé ñu daldi wona genn don woné sen ay nakara ci nak noy tamit ñu don tal pene yi ci ko tali ñu daldi yakati rek keur bi nga xamanteni rek borom mo fatte ki di malik pou yah nek kon app xibar bu tis lol ak bi nga xamanteni rek mam fofile ci Sandiara gennaw rek kon bi nga xamanteni dañ nañu fat sen natango milé di malik pou ba tax nak kon jamono jilé élève yi nga xamanteni mo nek ci lycée bobule di Sandiara jamono jilé kon mer bo foot rek lañ def tax nak kon ñu don amal yuy lé manifestation ni ki tay jilé ñu don fessel sen nakar gennaw nak bi nga xamanteni dañ nañu fat sen élève bobule di Malik Pouille.